mboolem murid yi déglu leen ma yéeleen ci mbiri Seex Anta bu leen nelaw yeen mboolem murid yi déglu leen ma yéeleen ci mbiri Seex Anta bu leen nelaw yeen li may nelaw nelaw du teema yeete li ma gëlëm gëlëm du teema woote amaana kuy nelaw nelaw lu ngir réer waaye bu defee yeete dootul yandoor bu leen di fàtte Yàlla ak dogal yaa ak àtte yaak sañ-sañ ya ak mbugal ya kàttan gu ànd ak coobareem ci lay jëf loo gis mu xew mbindeef manul sañul lëf dogal bu am day la kooki xew-xew ngir kun gisul war naa la kooki sew te Yàlla doo ko gis ba xam la muy def loo xejji xejji buur ba làq lay yëf ku gën a xejji gën a gis na toom yaa ku jege peey ba gën a gis tiisam yaa ku gën a xejji gën a gis na toom yaa ku jege peey bay gën a gis tiisam yaa te Yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal la Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu ko jëf nattu lañ koy xayma te bala laa wóolu ba jox la mbir yaa nga muñ yanam ba aw ca tànki mbër yaa la nabluwannakum li saabiriina ahasiban naasu li kaasibiina moom lañ waxoon yónneen ya ak abdal ya ak xutbu yaag wàllu yaag awtaad yaag waxaala xutbul lawliyaal mbakiyu radiyallahu wal makiyu waxaala xutbul lawliyaal mbakiyu radiyallahu wal makiyu wa fil hadisi in aballaw ubaydaw bi nukbati talaw fa haysuma yastabiri tabaw wa haysuma biartadastafaw ahlul bala laysa lahum mizanu walaysa yunsaru lahum diwaanu déggulul ma wax la daloon yónneen yaa ak saaba yaak wali yaak xejjam yaa soo xalamee mbiri ya amoon ca baawoon mbiram Sëriñ Gaawaan woyof ci baatin seetal boroom muñ gañu na Ayuba sax yaaka daa xëccoo di wat ni ko ba te teewu ko santu di wax alhamdu moo tax ba Yàlla naa ko nihmal abdu seetal ma daanu yaawol ma daanu cib teen
ñu boole ko ci gaynde yeew ko ci ceen gaynde ya faf di mar yaram wa muy ree ñu far ko jàngal saar ya rab yey waare Yaxya na tomba duutu am ci Sénégal noon yaa ko jàpp xar jëmam ja yaari gaal muy bëgga wax yàlla yabal Jibriilu ne ko bu ne dootu def marsulu soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laataam xalilan ak xalima noonam ye génne nañ ko muy bay feela ba Yàlla rendiloo ko Ismaila ñu dellu taalal ko mbën ak Namruusa def ko ci biir Yàlla seral solom sa seetal ma yonnen bañu naan Yaquba gumba na ayat di palantu neeba dadaa si mbooy rangooñ gannaaw bu Yuusufa sanko ba fum jekki saxoo yaa asafa soo xalamee Yuusufa ak mbokkam yaa dellu xalam kasoom ba ak tuumaam yaa dootu ragal kudul ilaahan naasi doo yox yoxeeti ngir pexem xannaasi na tub julit day yokku ay maqaamam mbaa muy sipi ñaawteef bisub xiyaama na too di kerkeraani lawliyaay ku weddi laajal xayral anbiyaay mas nañu ko génne mu dem ba Najaraan ñi di ko sànni docce na day njabaraan noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine bi isni rabbi la dem Madina fanaan na cim xunti fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj faj nañ ko tàbbal ko ci biiru sarwaan jox nañ ko tooke tiw ko doy kiimaan keroog la Yàlla wàcce saaru naasi ak fàllaxi mocce ko xayran naasi bisub keroog la Yàlla daani kéefër yëkkati lislaam loolu doy na tiitër duniyaa xanaa du moodi si junul moomini wa jannatul kaafiri ñi ñaar duñ mane dogal bu am Yàlla ko def ta xam naa di ay diw soo gërëmul gërëm naa seetal saaba ya gannaaw yónneen ba wareefu ko wax ku xamul baatin ba am na ca mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal am na ca mbir yoo xam ne def na ko misaal fa wajabal imsaaku amma sajara waaye dana la fi mosal file dara ndax ku xamul yaaram mu dolli ko go waar ku man arab na seeti nuurul absaar
gannaaw rasulullahi ak siddiqu lañu rendi Usmaan dellu jam Faaruxu rey nañ ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan ma sooke mbir ye déglu leen yéen waa gaawaan gaw nañu kër ga arbaina yawma wate satan lii doy na fecc worma kenn mës la gis nañ rey Abdullahi dañ ko salab dog bopp ba wóor nan lay yawmal jamal toj nañ bëtub càmmooy ba bis ba ca des ñu toj bëtub ndeyjoor ba Muhammadum Ababakar Siddiqu rayin wa jarna waa ju nekk yuuxu rey nañ ko wat ko sànni cib santaare taxan jafal ko boole ko ximaari Aliyu Aydara ma doon jàmbaar ja Abul Husayni wal Hasan yaakaar ja bañam ya rey nañ ko ci réewam Kuufa ngir weddi Yàlla gaañorok ko foofa fa muy jullee fajar la Ibnu Maljam fab jaasi ñëw bettu ko dal di koy jam seetal Huseynu yawma Sura lañ ko rey ci réewi Karbala noon yaa nga yor bopp ba gannaaw bu dee na lamiñ wana sa ya'lamul lazina seetal Hasan noonam ya dañ ko tooke mu daldi faatu soxna saa ko sooke ñoo tooke Saadiq dellu tooke Baaxir ñoo tooke Zeydul Abidina Taayir ñoo tooke Saadiq dellu tooke Baaxir ñoo tooke Zeynul Abidina Taayir satub Rasuulallahi Muusal Kaazim gënee fu ko am góor ci doomi Haasim tal nañu néegam ci kawam ca Bagdaad tëj nañ ko ay at baat ba mel ni ak raat Yaaquuba doomi waaju naa Daawuda koo kaari yub nattu asal mooy waada fukki at ak juróom laam cig bën aw mburu lay reere te mos la gën seetal Anas baayub imaamu Maalik doomam xal ngir mi tax nuy saalik tëj nañ ko yaat ci kasoom la faatoo mbër ma ko jullee wuutu foofa faatu xanaa xamoo ilaaju suufi yooy mbër dóor nañ ko waxtu takkusaan junni yar mu taxa weddi gaaña far ko rendi sànni ca daj la ta amoon nay jëndi xanaa xamoo Jaafar doomi Yaaya tëj nañ ko far ko rendi jéng Yaaya na Muntasir def Mutawakkil baayam ma seefu ko gis ray ko donni gaayam kenn mës la gis nañ ray Abdul Xaayri ak Mutaxa ak Mustahin ak Nasiri
dañ leen a tër daaj dañ leen a tër daaj pontu mboolem cër yaa togg be teex sotti ca mboolem gëd yaa Abbas borom daara jawoon ca min sura te ji nañ koy at far ko rey fa bi sura borom juma jawoon fa kaay tëj nañ ko far ko rendi toj bunyaani xanaa xamoo Mansoor Sayfudiini moom lañu génne woon mu dem ba Siini seetal ma kañ dàqe ci réew yu sori ya mu jóge Misray daw Balaskandariya ñu jot ko far ko jàpp tëj ko foofa te woowa waxtu moo defoon xalifa ndem xulafaa u yey donoy rasuulu ñoom lañu def nii kenn wërtoolu soo xalamee Zaazali yoog Sahraani kalaame nañ leen nattu leen Sahraani soo xalamee waroom yeneen ti ngire yaa doo gis ku daj lañ dajoon ca buur yaa Ahmadu Anbalin maraw ca ngire yaa ñanant jéng lañ defoon ca yeel yaa daa nañ ko caw téeméeri yar suba ngoon te mus la weddi Yàlla mus la moy yoon wa yaxtimul qur'aana kulla yawmi maa qiyaami muddiima sawmi ci lii la sax ba Mu'tasim xëy faatu buur ba ko tëjlu woon taxul mu yaatu ba Mu'tasim faatoo ñu xëy fal Waasix mu yeesalaat kasom ba door ya far sax soo xalamee kasob Abu Hanifa at ma Abu Jaafar defee xalifa kon doo xalaatal Sidi al Muxtaari téeméeri yar la daa añee kareere téeméeri rakka yu ñu bee alhamdu la daa def ak naafila doora wirdu wa yaxtimul qur'aana kulla yawmi maha qiyaami muddiima sawmi ci lii la sax ba faatu woon Bagdaad fi yawmi jumaatin la war ci ak jaat soo xalamee fitnaay imaamu Maalik ngir wax Haaruuna rasiidil Maalik kon nga ne ndax Maalik amul karaama ta xam ne day ragal ëllëg malaama seetal mbirum Amina ak Maamuna ta xam ne ñoo dogo geñok Haaruna da ko yalam ba xam ne gaaya defa mu ray ko daldi xëy defub xalifa su ngeen xamul li yéen muridi gaawaan ngeen daldi yer téereb xayaatul xayawaan ta xam ne tey budul ko nag Faranse mbir ma amoon dana amaat ci saase lañu defoon gaaya gëmoon yonneen ba misaal ma war naa am ci gaayi Bamba waaye Faranse not na nguuru Sénégal ñii ñu fetal ñii ñu dugal ci seeni gaal
waaye Farañse not na nguuru Sénégal ñii ñu fetal ñii ñu dugal ci seeni gaal ñi génn gàddaay far di dem ba faatu ñee joxe seen gànnaay ne ndax ñu yaatu fab nañu Samodi ci réewi soose yóbbu Gabon booleeg Birama Siise talol ko pour buñ daala kay mbulaañse def ko ci biir laawla bi Farañse ñoo génne laam do julbe réewum Ñooro ray Maki doom ja Jàllu Fuuta Tooro ñoo dellu rey almaami Abdul Bukar Ahmadu Sayxu jàpp Abdul Xaadir jàpp rakkam almaami Haali Bukar yóbbu Gabon doom ja ñëwoon ko Puutar ñoo génne Albureki Samba Jilaaw fukuraas ya yéen penku nee leen ma waawaaw wuuri Kajoor ya fi newoon ca baawoon ñoo leen toxal xëy taxawal te waawoon raatale doomi buur yewoon fa Saalum raatale Siin Gànnaar taxaw ni Maalum sëriñ sa woon diggante Waaloom Njaambur ñu jàpp leen kenn defatul ab jaambur ay na sëriñ Makka Birama Xaadi ñoo ko ne caste moora woon kuy xaadi setu Mataar Ndumbe masancoon Kokki Ahmadu Aminata ñoo ko sanki nan jéema dëddu àddinaak bonam nga ta xam ne waaju ayewal ayam ga duniyaa di tiisu gaayi jëm ci Yàlla te àjjana yéefar ya weddi Yàlla ku weddi seetal Ahmadul Mbakiyu bam laata donnu Ahmadul Makiyu noon yaa ko génne néegi Mbakke Baari sandarma yaa ngana ko Ndar ngay jaari mu jaari Ndar muy bëgga mel ni Daaru ñu daldi koy jalax mu wey Ndakaaru soo xalamee yaari guddi Ndakaaru ba dégg wax ja mbër ma wax nga waaru iza zakartu zalikal mabita wa zalikal amina wa subuta taarat ilajadi bil armai nafsi walakin zabba anil maahi noon yaa ko génne foofa yóbbu galwa mu sax juróom yaari atam ci balwa noon yaa ko génne foofa yóbbu galwa mu sax juróom yaari atam ci balwa dem na Konaakiri ba dem Maayoon ba te mos la yox-yoxi ba del si Tuuba kasoog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi du tee Sëriñ Tuuba di way ci naasi mu ñëw ñu fab quartier ya booleeg mbaaxaan
ci kawi tuuma lépp def ay caaxaan ngal doole Bamba du moroomam kàccoor ngaaxi tukkal defu ko bergal mboccoor yen bañ yenoon xutbu ya ak abdal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya dëngëñ di wey te tawatul balaaya suuratul awaani laam ci laaya sëriñ si naaxis lañu Bambay kaamil mbëri yépp suq lañu Bambay kaabal man sàkka fi zaalika fal yu jarribi wa man yu jarribu baa bi taxarrubi jaarama maam si xanta yaag Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yonnen ba xandeer akub dërëm akub dinaaru ñooyam fa daam ta du may dey naaru Bamba kumal moo di donoy rasuulu moo ñeme mooy kenn ku wecci mbooloo waxiila rabbu rajulin ka alfi wa rubba alfin qiimatan kawfi waxiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin qiimatan kawfi muhammadun fardun yafuuxu tasniya wa faaxa jaman wal hadaaya muxniya sëriñ bi cam soo ca xiyaas mu yes ko ta moom palaas boo ko wutal mu fees ko sëriñ bi aslëf ciw desam la ñaddal seexanta moo tax noon ya faf ko randal ku donnu zaayir wara jënd baatin zaayir bala mana taxaw am baatin kuy rëbbu day xiifak ku rëbbu day xiifak amar sax mbaamu nangoo guddee mbaadu fetal luñ taamu jaaraama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yonnen ba yaa njëkk fab sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuuba niroo la kenn gëm Yàlla gëm yonnen ba am sëriñ ba moo tax nga gëm dogal ya attan yen ba ngëmu dogal ta aw ndigal fukuraasi nii la sëriñ bi def baraw farañse seen bu rëy bi dis na mboolem Sénégal te tawatu kalaame woo nima rijaal far rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni'amin haysu tafi sabran jamilan bakke yaa wakiilu yaa wóolu rabbal arsi maa la wóolu nattu yu rëy booleek bari jaloore ànd ak guddab tànk la mbari loore yaa fi demoon Konaakiri ki Kongo fekki Sëriñ Tuuba nee leen ma gongo yaa bari ay ndam te bari jaloore yaa dem ba romb géej ga romb Tuure
yaa aji umra dem Minan dem Arafa yaa dem Safa dem Marwata Musdalifa siyaare fil madinatil munawwara mëne fula gàkkal araam nga sawara Ahmadu Njaay ma yoro Ibrahima yaa leen xamal maqaama Ibrahima rammu nga leen tàggoo na ñoom Zunuba ziyaare nañ Tayba ziyaare Tuuba ajaale nga mbër wommataale say doom tibbanti Bamba Samba yaqoo sam koom fap papiyong ba fa Rasulullahi yet ko Sëriñ Tuuba ndamul wallahi salang lu ngaw kañ ci wàllu Yàlla fees nga palaas santal tawlu Yàlla yow la farañse teg na tuy marabu ngir xam ne mat nga xawsu mat nga xutbu yoonu murid sempi nga seenu raaya saw des la nuy giiro ba hamidaaya yoonu murid sempi nga seenu raaya saw des la nuy giiro ba hamidaaya sambor la gaayi xentu fi ba Gànnaar naka nga jóg ñu tudde Sidil Muxtaar yaa njëkka aj Makka ci yoonu Bamba yaay santi yoon ci yoonu Sayxu Bamba lu nekk yaa ko njëkkam ci Soodaan yaa nuy musal dinu mosal ci ay daan yaay ndimbalal réew mi ci at mu bekkoor yaa daa lebal waa doole yeek ñi fi buur jirim yi ak miskiin yi ak ñi baayo ak moslukat yi waaju ñëw nga waayo amaana kuy dog kuy witax baaramba te xam ne yaa sanal ndayam baayam ba mënee fula suxulu ba farsa ndam mënee fula gotti ba suul sa jëf yaa wara sant Yàlla ak Yonent ba ngir foo taxaw rango ngëneeli Bamba takkal na la médaille baatin amul ku koy tekki ku dul borom kun mbërëm Sëriñ Tuuba mëneefu ko daan ma ngay takki ndomba fa pey diiwaan Maam Anta Njaay wàcc na jur na ba yaaram jur ilimaan gàllewuleen ci maaram yaaram du gam-gam look sagan mbaaxaadam wallahi waaju nekk xam na maasam taxawlu naa lii doy na gaayu baaxi waaju ko dégg wara muñ balaay te wara muñ nattu yi ak bekkoor bi te wara tuub bon bon yi ak bakkaar bi ilayhi tubtu tawbatan nasuha min kulli ma faaltu xabiya budu ko nag xalaati ñi prononcé
danaa fi way wu defal waa suuf si ahazana allahu min asaytaani wa kulli xaasidin min aljiraani wa min tafassuqin wa min takabburi wa min tahawudin wa min tanasuri saytaane day mbër muy liggéeyaru xale tubaab di ab dagam di gon loo feewale xanaa yëgu ci alquraan la yàlla wax inna sayaatina la'uuna ilax xanaa yëgoo ci alquraan la yàlla wax inna sayaatina la yuuxuuna ilax nafiq yaa ngi daw diraam ngir jamono jàngal izaa laqul laziina aamanu bu ñu demee Tuuba ni roog waa Tuuba buñ demee ñu ne ci réew mel ni Kooba bu ñu demee Tuuba ni roog waa Tuuba ta buñ demee ci réew ma mel ni Kooba waaye Sëriñ Tuuba mëneefu ko nax mëneefu ko njublang ku tawlu day tex tabaarakallaahu na def mbootam yaa ci Amadul Maamun ak rakkam yaa cam sañu naa Ahmadu Faati Tuure yal nañ ko tuuri may yu doy waa Tuure te Bamba boole nu ci góoru diiwaan te fa borom gaawaan mu dellu gaawaan te yal na waa Tambook tooke cuuru jébbalu ak Sekooki Fuuta Tooro te taal ba Bamba taale woon ci réew mi yal na ko Seex dekkali far ci réew mi te dem gi yal na dolli kuy maqaama ak i ngërëm keroog gisub xiyaama amiina amiina wa sallallahu ala nabiyina wa mawalaahu muhammadin wa alihi wa sahbihi wa kulli muntamin lahu fil izbi wa radiyallahu anil khadimi maha talamizati bil maqdumi wa ballahu bihim li Musa ànd ak Sëriñ Tuuba te tàggook Buusa wa haballahu bihim li Musa ànd ak Sëriñ Tuuba te tàggook Buusa